ndax yeen ñi da ngeen solidaire wa keur seigne khadim lo geydel ben bop lañu da ngeen solidaire ben bop ngeen ben ngeen fimne amna ko xamne kumu lal kenn ci keur bi keur gep yeug nañ ko ñepp ti alerte nañu attention ci diw yeen ñepp kon nak fulla jojo principe bob bu mu juk ci yeen amna lo leen gis mbokum talibi di